assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran amma ba'd fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar a'aazani llaahu wa iyyaakum mina nnaar. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. di dellu si waat ci sunu waxtaanu fajar ci téere bi ñu bokk mu jëm ci aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix lil imaam abi muhammad abdillah ibni abi zaydin al-qayrawaani alayhi rahmatu rabbil aalamiin. ñaan borom bi tabaaraka wa ta'aala warsagal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. tey mooy sunu juróom-benneelu jotaay ñu war a dugg nag ci li nga xam ne moo di téere bi. tey di dañuy jàng ak suba dañuy jàng li nga xam ne moom la muallif bi jiitalee ab téere mooy muqaddimatul muallif. qaala al-muallif rahimahullah bismillahi irrahmani irrahim baabu dikri sunani allati xilaafuha albida wa dikri liqtidaa'i walittibaa'i wa shay'in min fadli alsaxaabati wa mujaanabati ahli albida. alhamdulillahi alladi shamila alxalqa binicmatihi wa bacasa muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fi acqaabi almursaliin birahmatihi bashiiran wa nadhiiran wa daa'iyan ila allahi bi'idnihi wa siraajan muniiran fahada allahu azza wa jalla man ahabba hudaahu ba'athahu wa kaanuu ala shafaa hufratin mina nnaari fa anqadhahum bihi faqaama fil cibaadi bihaqqi llahi alayhi hattaa qabadahu allahu ilayhi hamiidan salawaatullahi wa salaamuhu alayhi salawaatullahi alayhi wa barakaatuhu ba'da an akmala allahu bihi diinahu wa ballaga risaalata rabbih wa awdaxa kulla mushkilah wa kashafa kulla mucdilah wa abqaa kitaaba allahi azza wa jalla li ummatihi nuuran mubiinan wa sunnatahu xisnan xasiinan wa asxaabahu xablan matiinan. lii incha allah mooy li nga xam ne ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala dimbale moom lañ bëgg a jàngalante ak yéen. téere bi comme ni ngeen ko xamee dafa am introduction boo xam ne muallif bi rahimahullahu azza wa jalla moom la tàmbalee muallif bi rahimahullahu azza wa jalla moom la tàmbalee am li nga xam ne moo di introduction boo xam ne muallif bi rahimahullahu azza wa jalla moom la tàmbalee. téere bi nag comme ni ngeen ko xamee ñi nga xam ne ñooy taalifkat yi lu ëpp ci seen téere yi dañ koy tàmbalee turu sunu borom tabaraka wa ta'ala wa ta'ala moo tax yey cosaan mooy seen téere yi dañ koy tàmbalee bismillahir rahmanir rahim pour roye ci li nga xam ne moo di alquranul karim waaye tamit la roye ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamee ne danaan wax bismika allahumma ci bu daan yónni ay leetar di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di buur yi. texte biñ jàng léegi nii muallif rahimahullah dañ ko tàmbalee ci
téeréem bi ci turu yàlla mu ne bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee lu may wax ak lu may jëf arrahmaani kay aji yërëm jaamam yépp kay aji yërëm mbindeefam yépp ñenn ñi di ko firee kay aji xéewali di ji ci àdduna arrahimi kay yërëm ña ko gëm wala kay xéewali sawi ku ko soob ci àllaxira mu ne baabu zikri sunani buntu bi li muy jàngale mooy tuddu sunna ya yoon ya méthode ya pas-pas ya allati ya nga xam ne xilaafuha la wuuteeg moom albida'u mooy fent ya loolu la wax mu ne wa zikri liqtidaayi buntu la boo xam ne day tudd itam roy wal ittibaa'i ak topp wa shay'in ak lenn ak dara min fadli saxaabati ci ngëneelu saxaaba yi radiyallahu anhum wa mujanabati ahlil bida ak wattandiku teetanteeg teet waa bida maanaam soriwanteeg waa bida mu ne alhamdu boolem xeeti canti lillahi aji sax na ñeel yàlla alladi yàlla mi nga xam ne shamila lambool na wala matale na alxalqa mindeef ya bi ni'amatihi ci xéewalam wa ba'asata mu yónni muhammadan yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi a'qaabil mursalina ci mujjantali yonente ya ci biir mujjantali mujji yonente ya wala mujjantali yonente ya maanaam ñi nga xam ne dañ leen a yónni bi rahmatihi ci yërmandeem bashiran muy aji bégle wa nadhiran tey aji xuppe wa daa'iyan tey aji woote ila allahi jëme ci yàlla bi idnihi ca ndigalam wa sirajan tey ab lamp muniiran buy leeral muniiran boo xam ne buy leeral la fa hada allahu nee na yàlla gindi azza tedd na wa jalla ta màgg na man ahabba képp koo xam ne bëgg na hudaahu ak jubam ba'athahu nee na yónni na ko wa kaanu te nekkoon na ñoom nit ña ala shafa xufratin ci kimiñu pax wala ci catu pax min annaari ci sawara fa anqadhahum nee na mu xettali leen bihi ci moom fa qaama nee na mu taxaw fil ibaadi ci biir jaam ñi mu taxawe ci biir jaam ñi bi xaqillaahi ci àq yàlla alayhi ci moom xatta qabadahu ba mu ngëb ko allahu yàlla ilayhi jëme ko ci moom xamidan muy ku ñu sant sallallahu alayhi wa sallam salawaatullahi nee na xéewalu yàlla ak dolle xéewalu yàlla alayhi yàlla nekk ci moom wa barakaatuhu ak barkeem baada an akmala ginnaaw bi nga xamee ne mottali na allahu yàlla bihi ci moom diinahu diineem wa ballaga neematamu jottali risalata rabbihi leetaru boroomam wa awdaxa neematamu leeral kulla mushkilatin lépp loo xamee ne dafay lëntal lépp loo xamee dafa lënt lépp loo xamee dafa njaxasoo dafa lëmbu dafa nekk loo xamee ne lu lëmbu la lu jaxasoo la lu lëmbu la wa kashafata mu wuññi kulla mu'dilatin lépp loo xamee lu jafe la wa abqa nee na mu desal mu bàyyi kitaaballahi mu bàyyee téereb yàlla bi azza tedd na wa jallata màgg na ummatihi ñel xeetam nuuran mu nekk leer mubiinan guy biral guy leeral am ne ku biir la guy leeral la bu biir la lool wa mu desal itam bàyyee sunnatahu sunnaam ñel xeetam wi xisnan mu nekk ab tata ab kaaraange xasinan gu ñu aar boo xam ne kuy aaraate la itam nee na wa mu desal itam bàyyee asxaabahu ay àndandoom bàyyee ko ay xeetam xablan muy ak buum matiinan goo xam ne gu dëgër la kon lii mooy firim baat yi ci képp koo xam ne bëgg nga xam baat bu nekk lu muy tekki su ko defee ñu door a ñëw ci leeral li nga xam ne moo di maani yi comme niñ ko waxee muallif bi mi ngi tàmbalee téereem bi ci bismillahi rahmaani rahim loolu nag alquranul karim saar wuy tàmbali rek bismillahi rahmaani rahim ci lañ koy tàmbalee kon jullit bi jaadu na ay mbiram yu man di def rek muy tàmbalee ci bismillah jurul nag muy wax bismillahi di ci doole arrahmaani rahim lu watina buy lekk ak buy naan ak buy sol yére ak buy génn ak yu mel noonu jurul mu naan bismillahi rahmaani rahim waaye na wax bismillah rek su ko defee loola mën naa barke kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbir yi nga xam ne dafa am barke wala yi nga xam ne dafa tedd
jullit bi bu koy faral di def muy tàmbalee ci bismillah da ci am solo rawatina yi nga xam ne nag sunna da ko faa jàngale buy sol yéreeg buy summi yéreeg yu mel noonu buy lekk ak yu mel noonu loolu lu ci am solo la buy génn këram ak buy dugg jàkka yooyu am na solo lool même sax yi nga xam ne moo di ay ndaamaram bu ciy dugg ay daabaam buy war oto mag yu mel noonu yu wax bismillah da ci am solo ak lu muy jëfandikoo lu mu mën di doon rek turi yàlla njëkk ca da cay am solo lool. sunu borom tabaaraka wa taala moomu mooy arrahman li muy tekki mooy koo xam ne dafa yërëm mboolem ay jaamam rahma gi nekk ci arrahman mooy rahmatun shaamilatun li jamiil maxluqaat mboolem ay mbindeefam yërmaane jooju ëmb na leen xam ne kenn génn ca doomu aadama yeeg jinne yee ci yam ak mala yi yéefar yeeg jullit ñee ci yam kenn génn ci yërmaane jooju ndax kenn ku nekk yërmaane jooju moo la bàyyi ci kaw suuf bu dul woon ak moom faatu nga bu yàgg parce que yéefar bay tooñ borom bi set xam nga ne bu dul woon ak yërmaane jooju du fi nekk fii ci àdduna ndax yeyowut nekk fi parce que ki ko moom bàyyi ko fi wala sàkk ko indi ko fi kooku la war ci diggante ak moom defu ko kon la tax man fee nekk ànd ak di tooñ loo sakk ci ne yërmaande yàlla rek la mën a doon te yërmaande jooju bokk na ci la feeñ ñu mën koo gis moo di lekk ak naan ak noyyi lekk ak naan ak noyyi mu doon loo xam ne kenn mënu ko weddi lekk ak naan ak noyyi ku ko bàyyi woon fi saasa da ngay faatu ku bàyyi woon lekk da ngay faatu ku bàyyi woon naan da ngay faatu ku bàyyi noyyi itam da ngay faatu kenn mënu ko weddi mu doon loo xam ne jaam ñépp teg nañ ci seen bët kenn mënu ko weddi te it ñoom ñett ñi ma tudd bu ci gën a nekk loo xam ne nécessité la kenn mënu koo ñàkk bu ci gën a nekk lu mel noonu mooy gën a yomb fi ne lekk tey xam nga lekk boo doon xool comparé lekk ak naan ñoom ñaar ban moo ci gën a tëlee ñàkk ci jaam bi ban mooy bi nga xamee ni jaam bi moom nécessité la ci ñoom ñaar buñ ko doon boole nga xam ne bu ñàkkoon kenn ci ñoom ñaar moom bi gën a garaaw nga xam ne mënu koo ñàkk ci ñoom ñaar bu doon xool naan lay doon boo xoolee naan mooy li nga xamee ni ci ñoom ñaar mook lekk bee moo gën a garaaw ci bàyyi ko moom moo tax naan a gën a yomb lekk maanaam naan moo gën a yomb lekk mën ngaa toog ñetti fan te doo ko def te mën ngaa bañ a faatu waaye naan moom déedéet waaye ànd ak loolu lekk kenn mënut a toog ñetti fan te lekkoo moom loolu mënut a nekk teg sa moo gën a yomb boo ñëwee ci naan ni ki noonu kenn mënu koo ñàkk moo tax kër goo dem laaj ñu ñaan leen ndox ñu jox la bu dee lekk nag mën nañ ko bañ a am waaye ñu comparer diggante naan ak noyyi ñoom ñaar ban moo ci gën a nekk nécessité noyyi moom du loo xam ne lu ñu ñaan la moo tax ku ko bàyyi woon 10 minutes da ngay faatu mën naa bañ a àgg sax 10 minutes kooku yërmande suñu borom la joo xamee ne fa mu yegg ci xeetu yaatuwaay yàlla rek moo ko xam azza wa jalla kenn mënu ko weddi junne yeeg yéefar yeeg nit ñeeg mala yeeg ndundit yeeg ñëpp ci yam ñëpp ci yërmande googu la ñuy dund moo tax yërmande yooyu jooju melaw la ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala kenn mënu koo melawoo parce que doomu aadama yi seenu mbaax moom am na foo xam ne du fa yegg moom waaye mooy kii yërëm ña ko gëm te mooy arrahim yërmande la joo xam ne dafay làmboo ña ko gëm te mooy fii ci àdduna ak alaxira dimbali leen fii ci àdduna teg leen ci yoon wam gërëm jaarloo leen ci as-siraatal mustaqim tënk leen ca dimbali leen ci seen kaw yi noonu bu yawmal qiyaama mu tàbbal leen aljanna moo tax yërmande jooju ci ay jëfam la aju te mooy isaalu rahmatihi ila al mu'minin wa kaana bil mu'minina rahima moo tax yërmande jooju nit mën na ko melawoo comme ni ko alayhi salaatu wasalaam melawoo laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim lii defe naa lu leer la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm ña gëm yàlla la ci gindi leen ci jàppale leen ci défendre leen ci fat leen waaye tamit ci xamal leen lépp loo xamee ne da leen di jariñ àdduna ak alaxira kon yërmaande jooju ña gëm yàlla rek ñoo ko am kon loolu la bismillahir rahmanir rahim di tekki nee na buntu bi
li muy jàngale mooy sunna yi pas-pas yi méthode yi nga xam ne moo nekk yoonu doomu aadama te mu doon yoo xam ne dafa juyoog bidaa maanaam la juyoog moom mooy bidaa moom lay jàngale fii pas-pas yi nga xam ne lu juyoog moom bidaa la méthode ak comportement ak yoon yi sharia yi nga xam ne lu juyoog moom bidaa la moom lay jàngale ci buntu bi bokk na ci yim ciy jàngale itam moo di jàngale lu aju ci wàllu topp sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak roy ko roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunnaam bokk na ci li muy jàngale ci buntu bi bokk na ci li muy jàngale itam moo di lenn ci ngëneeli saxaaba yi ak ni nga xam ne dañoo war a wat sorenteeg waa bidaa watandiku di jaxasoog ñoom loolu moom lay jàngale ci buntu bi muy buntu bu am solo nag buntu la boo xam ne comme niñ ko waxee woon démb mooy lim njëkkee téeréem bi nga xam ne ci pas-pas lay jàngale ak manhaj mooy comportement doxalin bi doomu aadama war doxalimee ci diineem xam ne dafa juyoog lool bidaa yi moo tax mu lënkale ko roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko ndax pas-pas yooyu ak doxalin yooyu mooy li ngay jële ci alayhi salaatu wasalaam di ko ci roy di ko ci topp te loolu la juyoog moom mooy bidaa ak tudd leen ci ngëneeli saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wattandiku gi nga xam ne war nañ ko wattandiku ci roy ñi nga xam ne ñoo di waa bidaa wattandiku gi nga xam ne war nañ ko wattandiku ci roy ñi nga xam ne ñooy waa bidaa mu doon loo xam ne lu jar a bàyyi xel la moom la buntu bi jàngale waaye muallif bi laataa muy dugg ci buntu bi dafa am ab introduction boo xam ne daf koo ubbee te mooy loo xam ne lu mun da ñàkk la ci képp koo xam ne da ngay taalif nga tàmbalee ko te mooy sant yàlla azza wa jalla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kon buntu bi buntu bu jar a bàyyi xel la nit ki bu ko déggee rek yi des ci buntu yi ci des yépp day yomb ci moom da koy mën a maîtriser day doon loo xam ne lu mën a maîtriser lay doon moo tax kon buntu la boo xam ne buntu bu jar a bàyyi xel la buntu la boo xam ne buntu bu neex a jàppale itam muallif bi rahimahullah nee na alhamdulillahi alladi shamila alxalqa bi ni'matihi ñu ngi sant mboolem xeeti cant yépp ñeel na yàlla mi nga xam ne xéewalam gi dafa ëmb mboolem ay mbindeefam comme niñ ko waxee woon ci arrahman rek sant nag buñ ko waxee cant moo gën a matale sant loolu mooy melal ki ngay tagg ay melakaani mat ay melakaanu kawe ak melakaanu rafet ngir bëgg ko ak màggal ko loolu ñu tuddee sant kon mboolem taggaate yeeg kañaate yeeg bàkk yi yàllaa ko moom subhanahu wa ta'ala yàlla léppi sant daf ko yeyoo lu tax mooy ki bind jaam ñi loolu da ca yeyoo sant mooy ki bind asamaan ak suuf da ca yeyoo sant mooy ki nga xam ne moo bind lëndëm moo def lëndëm def leer da ca yeyoo sant waaye mooy ki moom bisu penc ki moom bisu fay bor bi da ca yeyoo sant ki yërëm jaamam yi di yërëm ñi ko gëm loolu da ca yeyoo sant ki nga xam ne mooy ki sàkk mboolem di nekk ci àdduna dafa yeyoo sant da ca yeyoo sant waaye mooy ki nga xam ne itam mooy ki wàcce alquran wàcce sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla même sax nag maanaam jaam bi bu fekkee amul lenn lum seetlu sax ci xeetu xéewal te loolu sax nekkul lu yomb maanaam jaam bi xéewalu suñu borom tabaraka taala fu mu mën a nekk daa ëmb jaam bi kon mu ñàkk koo seetlu moom nekkul lu yomb kon yàlla da ca yeyoo sant moo xam jaam ñi sant nañ ko moo xam yeyoo sant ko moom bi zaatihi yastahiqul hamda moom ci jëmmam dafa yeyoo sant moo xam sant gi dafa am lu xew lu tax nga di ko def moo xam dara xewut bu dee jaam ñi nag kenn ku nekk ca ñoom yeyoo na sant ci kemtulaay lam la defal waaye du jaagee ne jamono ji nekk da yeyoo sant moo tax am na ñoo xam ne seen diine mooy saa soo leen waxee na nga def rek dan naan la ñi ngi sant diw sàngam loolu bokkaale féetewu ko kaw loolu place boobu yàlla rek moo ko yeyoo place boobu borom asamaan kese moo ko yeyoo parce que loolu ngay wax noonu la muy tekki mooy diw sàngam moo xam nit ñi sant nañ ko moo xam santuñ ko moo xam defal na la dara moo xam deful la dara daa yeyoo sant loolu nag ci yàlla kese la jagoo subhanahu wa ta'ala loolu jar a bàyyi xel la kon ubbee na ko ci sant yàlla roy itam ci alquran al karim ndax alquran mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin kon yàlla dafa yeyoo sant buñ xoolee xéewal yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa ta'ala defal nañu ko teg ko ci sunu kaw wallahi
tuuti nañ ci sant ko subhanahu wa ta'ala moo tax kooku moo yeeyoo sant adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati lépp loo xam ne rek jaam bi mi ngi koy xalaat rek ci xéewal ak suñu borom bi tabaraka wa ta'ala jëmmi am gim am rek nga xam ne mi ngi fi nekk mindeef nekk doomu aadama di dund loolu la chakk ci ne yeeyoo na ci sant moom suñu borom tabaraka wa ta'ala kon xeeti cant yi yëpp yàllaa koy yeeyoo moo tax alhamdu moom boo ko waxee lillahi rek nga ciy teg am na ñoo xam ne nag buñ ne alhamdu rek doomu aadama lañ ciy teg parce que nañuy def mooy foo lay mën a fekk sant diw sangam la ñuy wax ñooñu nag def nañ kooka mooy yàlla moomu bokk na ci li tax mu yeeyoo sant kon lenn lu nekk da caa yeeyoo sant waaye bokk na ci yooyu mooy xéewale gi mu xéewale jaam ñi maanaam nga xam ne jaam ñi fuñ mën a nekk xéewalu yàlla mi ngi ci seen kaw alam taraw anna allaha saxxara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina yàlla mooy ki nga xam ne moo leen tàggatalal mboolem li nekk ci asamaan ak suuf daal leen di sëmbërtalal sotti leen xéewalam mu nekk yu nëbb ak yu feeñ lu jar a bàyyi xel la bokk na ci li tax mu sayoo sant mooy yónni gi mu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk koo xam ne mooy ki mujj ci yonente yi mujjug yonente yi fa la ko yàlla yónni nga xam ne mooy ki mujj ñëw ci ñoom tampi yàlla yónni ko ci jaam ñi ci yërmandeem nag ci yërmandeem ci la yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw di bégle booleeg di xuppe di bégal ka nangoo topp ci àjjana di xupp ka nag kay mooy ci li nga xamee ne moo di sawara di woote jëme ci yàlla ci ndigalu yàlla ci waaye nekk ab lamp buy leeralaate lii defe naa ne lu leer naññ la kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki mujj ci yonente yi borom bi azza wa jalla nee na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima suñu borom tabaaraka wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam du bàyyi kenn ci seen góor ñi maanaam koo xamee ne da nga koy jàppee muy bàyyi kenn rek bàyyi keneen ka ca des wala ngeen koy jàppee ab bàyyi nii rek comme ni ñi jàppee bàyyi ci ñenn ñi ca des déedéet yonent bi yàlla la koo xam ne mooy ki taske ki tàmpe yonente yi allahu akbar ñañuy xamal xam-xamub yonente di leen solo di leen yónni ci ginnaaw bi ñooña ka tàmpe ka nekk seenub jaaro nga xam ne moo leen kaske tàmpe leen mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne bi mu xasee ñëw ku nekkoon ab yonente doo génn ci yonente ga waaye ku ca nekkutoon itam mënoo caa dugg parce que mbir mi boo ko xasee tàmpe kaske ko dara mënu caa dugguti la nekk ci biir kese moo cay des dara du ci mën a dugguti allahu akbar mbokk yi ci lay jàngal alxuraan jot gim jot ak doon gum doon loo xam ne dafa lottal kenn mënut a indi lu mel noonu ni ko Sidi Abdullah waxi ci Talaatul Anwaar wax ne fa taraful a'la min al-i'jaazi mimma bihi al-qur'aan zu imtiyaazi alxuraan lottal ak déviation ak li nga xam ne moo di nërmeel ak lottal ak nekk gum nekk ci kaw nga xam ne kenn mënu koo sànjaafu nee na ca ñoo baxtal la foofu la yegg kenn mënut a fexe ba défier alxuraanul karim ñu baree bari ci ñuy woote woo yonente léeg-léeg seen tappale yi da caa bokk mooy dañ naan yonente bi alayhi salaatu wasalaam mottali wut mursaliina yi waaye anbiyaa yi la mottali waaw bu dee mursaliina yi moom mottaliwu leen ñu ne leen mursaliina yi mooy ñan mooy ña yàlla yónni ginnaaw bi mu leen xamalee xam-xam yonente kon laataa ñuy àgg ci daraja yi ar-risaala mursaliin am nañ fan mooy an nubuwa mooy yàlla da leen xamal xam-xam yonente ba noppi ñu door a nekk ay mursaliina état bu njëkk boobu nga xam ne fa la ñuy njëkk a jaar door a nekk mursalina foofu la alayhi salaatu wasalaam tàmpe waaw bu dee état bu njëkk bi da koo tàmpe état bu ñaareel bi duñ fay mën a accès loolu dafa am leer la kon nim tàmpee état bu njëkk bi nga xam ne ku nekk ab yonente dañ ca jaar ginnaaw da koo xas a tëj kon bële taxul ñuy wax kenn mënu fa àggati da koo kaske moo tax képp ku ñëwaat ci ginnaaw bi di woote ab yonente kooku fenkat la du wax ko tu dëgg fa kullu man min ba'dihi qad idda'a képp koy woote ak yonente ci ginnaawam rek kooku waxkatu lu dul dëgg la moo xam ka jàpp ne alayhi salaatu wasalaam ginnaawam am na beneen yonente bu bees bu ñëwaat wala ka jàpp ne moom sax mooy ñëwaat ci beneen jëmm loolu moom kéefër ci kaw kéefër la parce que daa def ñaari kéefër gu njëkk gi mooy woote ak yonente gu ñaareel gi mooy jàpp gi mu jàpp ne alayhi salaatu wasalaam ruwaam mën naa toxu ci beneen ruu loolu yab jullit ñi la ak itam ñàkk jox gëdd alayhi salaatu wasalaam la ak ruwam ni mu teddeeg ni màgge naka lay toxoo di dem ci beneen bi mooy ruu googu bu fekkee dañoo jàpp ne day toxu kon la muy tekki mooy saaru càlla la lay doon rek
ginnaaw mën naa tuxu dem ca kookee kon mën naa tuxu dem ca keneen su fekkee dañ ko bëgg a yamale ci kooku rek dafay faawu day aajowoo dalil ban xel mooy nangu loolu ginnaaw nangu nañ ci ne alayhi salaatu wasalaam ruwaam mën naa tuxu kon kay fu mu mën a dem itam mën na faa jóge dem feneen kon kay keneen bu waxee ne man tuxu na ci man dañ ko war a nangul te loolu day doon loo xamee ne silsila la ak càllal la goo xam ne kenn du xam fu muy yem moo tax loolu ak neen loo xam goo xam ne neen féetewu ko kaw moo tax borom xam-xam dañoo dëppoo ci ne ku woote ak yonente bu lislaam di dox di àtte dañ koy tuub loolu bu tuubu dañ koy rey na mu gën a gaawee loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax bu kenn néew doole wala ngay yëg benn xat-xat wala ngay yëg benn ragal ci wax ne ku wax loolu ab fenkat la ak ku mën a doon ci àdduna lu jar a bàyyi xel nee na ginnaaw noonu la mel nag yàlla da ko yónni mu nekk ab lampe buy leeral nekk kuy xuppe nekk kuy bégle nekk kuy woote jëme ci yàlla looloo tax ku yàlla bëgg ci moom ak jub rek yàlla da koo gindi ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam képp ku yàlla namm ci moom ak njub bu alayhi salaatu wasalaam ñëwee da nga koy nangul nam gën a gaawee nee na wa kaanu ala shafa xufratin min annaari fa anqadahum bihi yàlla ba mu koy yónni nit ñi dañoo nekkoon ci kimbig maanaam kimbig sawara kimbig paxum sawara ci lañ nekk ci kimbiga maanaam cat am pax ca cat la nga xam ne tuuti tey ñu tàbbi ca biir kimiñ la foofu lañ nekkoon kimiñu paxum sawara foofu lañ nekkoon ba ko yàlla yónni ndax li ñu tuddee al jazira al arabiyya tey wala monde bi sax lépp daal la ndemoon këriis kéefa rek mooy yàlla ki bokkaale ki bidaak njaaloog rey ay nit ak lu bon lu nekk ña ngi ko daan toggoo nga xam ne moom bu yàlla bàyyi woon ca loolu ñu nekk lu dul ñu néew a néew ci ahlul kitaab ñoo nekkoon ñu baax ni ku ñenn ci saxaaba yi waxee bu yàlla yónni wutoon yonente bi mar détail yi ñëpp sawara lañ jëm yàlla xeetali leen ci sababu si yónni gi mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo tax la yërmande la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin parce que lim indi ku ci tënku yàlla da lay yërëm adduna ak alaxira moo tax mu nekk yërmande loolu jar a bàyyi xel la nee na mu taxawee nag ci biir jaam ñi àq yàlla ji nga xam ne da koy ameel yàlla mu nekk àq yàlla ci kawam loolu da ko taxawee ci biir jaam ñi tamay woote gi mu woote jëmele ci alquran ak sunna jàngal nit ñi li yàlla bëgg ci ñoom li yàlla bañ ci ñoom mu xamal leen ko yar leen ci yar ci ay saxaabaam ñoom itam ñu jottali ko nee na ci loolu ci la nekk ba ni ko yàlla ngëbe ba ni ko yàlla faate jëmale ko ci moom mu nekk ku yàlla sant yàlla na ko yàlla doon xéewal ak barke kañ la faatu kañ la ko yàlla faat ngëb ko mu jëm ci ila rafiqil ala mooy ginnaaw bi nga xamee ne yàlla mottali ma diineem ji ci moom mu jottal leetar sunu borom tabaaraka wa taala kon diine ji mat na sëkk ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam aajowuñ leneen wala keneen wala leneen diine ji mat na sëkk al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina lii danaa ci dellusiwaat démb bu subaa bala maa jàll yàlla mottali ma leetar bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam moo jottali risaala boroomam tabaaraka wa taala lépp loo xam ne problème la woon wala lu lëmm wala lu jaxasoo leeral na ko lépp loo xamee ne itam dafa jafe woon ci diine ji leeral na ko ba mu leer nañu. kon mbokk yi waxtu bi dem nañu bu subaa jàmm foofu la ñuy continuer door a leeral door a firiwaat leneen loo xam ne li ñuy firiwaat la insha allah kon mottali ma diineem ji foofu lañ jàmm bu subaa jàmm ñu continuer bi yéen di ngeen yàlla mu defal ñu tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko